يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول واتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا يلا boole ci nee na amu ci kenn koo xam ne yaa ngi dund foofa ca Saalum te xamoo ko moom mii nee na la dara ca séeréer ga bambara ga pël ba xam nañu buu it xam na leen nee na buu it xam na leen ndax ba muy wari fas dama leen daa wëndeelu ñoom ñëpp nee na ñoom ñëpp dafa daan doxantu di dem ci ñoom ba ma amee oto nee na bi moo amee oto nee na fu fas bi masaana taxaw ci doxantu bi mu daan defit oto ba taxaw na fa ba sunu jonn tey nee na ba seen jonni tey ñu ni maa moom Njaasaan ak ndànk ñu ne tey moom Njaasaan ak ndànk kon nee na kon yaakaar naa cariyaak jig na ma nee na defa na ni cariyaak jig na ko ne mu jige woon Sayyiduna Muhammad ba mu dellu nee na moom mënta jaar ci turu ku ne waaye képp koo xam ne doomam la képp koo xam ne sëtam la képp koo xam ne nii setaat nga ak foo mën a sante kunta nee na gërëm na la bëgg na la ni mu bëgge boppam bii nee na bëgg na la ngir yàlla ak yonent bi ak bokk nee na yàlla dafa wax ni dafa am benn turam bu mu jox jaam ñi nee na pour ñu barkeeloo ko moo di loolu ñuy tudde rahim nee na rahim nee na turu yàlla la waaye daf koo jox nit ñi muy turu bokk gi nga xam ne moo jaar ci seen diggante nee na ku ko doxal nee na moom nee na dina la jël boole la ci yërmandey tur woowu di rahim yàlla xiir ñëpp ci lislaam yal na yàlla xiir ñëpp ci lislaam nee na xam ni lislaam moom rek mooy diine ñaan yàlla lépp loo xam ni defal nañu ko mu defal nu ko rek ci kaw barke nee na barke lu mu ànd rek day daal di sakkan tey dootul jeex barke day du jeex bu barke doon jeex nee na kon Cheikh Bunaama mi nga xam ne dafa jóge ko ci daare Cheikh Sidi Moxtaarul Kuntiyu nee na Cheikh Sidi Moxtaarul Kuntiyu yebal ko fii ci réew mi Cheikh Bunaama yàlla may aw xeetam bii xeetu kunta lépp loo xam ni rek jur na ko fi mi ngi barke bi tey di ko doxal ba suñu jonni tey ba lii nu nekk ci loolu rek la ñu nekk muy barke bi nee na moom balaa mën a def dara wala muy wax dara nee na addiyaam day mi ngi nii muy génne